dalati len ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet bi dañu koy doré ak Ousmane Sonko njital pastef daadi yeki wat ay kaddoma ginnaw ci page facebookam ba muy nakarlo bu baax ak tup atekay bi nga xamanteni nak dafa ñaan ngir am permis de visite ngir séti ci journaliste bi di Adama Gay nga xamanteni ñu nga ko denc ci prison bu rebeus daadi japp ni dafa offenser ki di njital rew mi ci waxtu bobé nak njital pastef daadi nay xamné ni mom ba mu ñaané bobu lay permis de visite jaarale ko ci ab avocat wam ki di ba Dakar lank ndare teud ci souf waral nak ba jamono jile rek Ousmane Sonko dadine nak eutup atekay bi ki di njitu rew mi Macky Sall dadina koy jël def ab momelam di ci bour di bumi di xol la ca neex mu ko ci def mu japp ni decision bobé walu tiay dole deug la ak kiyama neex ak ñafa wara dem ak ñu wara tok ki di Ousmane Sonko nak dadi japp ni eutup atekay bi jamono jile teude watul njaxanaay mu nga ko xamle ginnaw ab poste bi mu amal ci page facebookam di nakarlu bu baax permis de visite bi nga xamanteni mu ñu ka may ngir mu dem seti ji ki di Adama Gay ndaxte nak walu wergu yaramam dafa tagate mbé ci prison bu rebeus waral ba Ousmane Sonko bu gona juk dem seti ji ko waye nak mu ngay xamle rek ni ki di juge Samba Sall dadi ne lank ndare ne li di permis ba du ko jox te joxulene ben explication bo xamanteni mom lañu mëna tek ci seenu loxo teewandiko waral ba Ousmane Sonko di xamle ne ki di avocat wam ba mu démé rek ngir outil ji permis de visite bobé dañan lank ndare ne buñ ko ko jox ben yoon de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.